béjjén bi protégé wul béy bi ba dañoo rey béy bi soos ko ba nit ñi soos ko di lekk protégé wu ko léegi béjjén bi bu protégé wul bopp bi mu jógee nu muy protégé yow mi ko moomu te ki ko moom soos nañ ko doomu aadama yi foog ñu delloo si seen xel alxuraan am nay ñaan am nay léemaay yoo xam ne dalay protégé ci cat ci bët ci làmmiñ protégé la ci ku tibb sa tànk tibb sa takkandeer protégé la ku dem ci sëriñ mu lay liggéey ak di la yàqal loolu mi ngi ci alxuraan xaajul jeexut mais nit ki xam naka lañ koy jëfandikoo alxuraan boo jël ñaan yi gën a fort ci alxuraan mooy falaxi ak naas yi ixlaas yi falaxi ak naas yi léegi ixlaas yi falaxi ak naas yi lan la ko yàlla ubbee xul mooy lan waxal kon da nga koy wax gi moo gën a fort loo yaakaar yàlla da ci ixlaas qul huwa allahu ahad ci falax yi qul a'udhu bi rabbil falaq ci naas yi qul a'udhu bi rabbin naas qul la jëfandikoo qul mooy waxal wax ko yàlla waxul takk ko waxul xooj ko waxul kii ko la wax léegi lan moo tax ñuy détourné nit ñi yow soo doon wax imam di wax cheikh di wax man may wax mooy du am ñu gañe marché di ma bindal di ci liggéey di ci am dara parce que yaa ngi wax man maa ngi wax léegi dañ naan la non affaire bi fi lañ ko fekk naa nga ma parce que ñoom seen liggéey ci la dox loolu ku jaar daara ñun ñi ñëpp jaar nañ ci mais da ngay dem ba xam ni mbir mi du noonu yoon bi mooy nit ki léemaa yi jàngal ko mu koy defal boppam mais am na ñoo xam ne jamais ñu jàngal la ko ñu wax la ko parce que bëgguñu nga xam ko mais jàngal ko nit ki nga libéré ko pourquoi chaque fois muy ñëw ci yow pendant 5 ans 10 ans li nga koy defal doo ko wax bu fekkee lu wér lu alxuraan wax la mais daal yow yaa téye affaire bi muy joxe enveloppe yow nga ciy dund mais ne ko sax lii gratuit la mi ngi ci alxuraan dafa nekk lu gratuit 114 suuraat la 6236 verset 605 pages mi ngi ne fàng yàlla wàccee ko yàlla mi ko wàccee fayewuñu taxé wuñu yeneen bi mu ko jox mu indi ko fayewuñu taxé wuñu jibril fayewuñu taxé wuñu sahaaba yi ñu ko jotte dañ ko jottali gratuitement nañ ko jotte nit ñi gratuitement ñu jël ko jëfe ko lu simple la macha allah oustaz comme toujours donc gars yi kon ñun ñoo war a yeewu ñun su fekkee tey jii nii da nga am ay problème da nga am ay cat ak affaire yooyu noonu mais saxol alxuraan kese soo mënee alxuraan mi nga koy jàng chaque instant nga am temps libre nga jàng alxuraan bi sinon su fekkee mënoo ko jàng nga télécharger ko sa téléphone ou nga télécharger ko sa machine nga koy play chaque instant que tu as le temps pas nga koy déglu pour dem di def leneen wala t'occuper à quelque chose non nga play ko teewlu ko bu fekkee ay affaire de dama am ay rab dama am ay jinne ce genre de choses là yaa baqara mën nañ ko di play parce que kenn moo yor kàddu gi encore une fois muy yàlla subhanahu wa taala lu mu wax day am lu mu wax du am demal na ci sëriñ bu la neex doo si am résultat